amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploration de carrière ci Thiès enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbali askan wi dimbali waa Touba moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man parce que jàpp na ni anduma li ma tegaat te nii nangu woon sama ñett terrain yi dañ ni moom dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi fayal ko fi nga xamante ni mooy fi ñu wax Mbour 4 ñu doom fa juróomi terrain kayit yaa ngi nii juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko si man Ousmane Sonko hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA te ma jënd ko le 8 décembre 2021